ba tey ñi ngi jàkkaarloog beneen jëwriñ ci yoon wi ñu bëggoon kaa laaj ana ban yëg-yëg la am tey ci màggal gi. waaw sëñ Fallu ñëpp rek waaye sëñ Fallu moom yëg-yëg bi ñu ci am mooy sëñ Fallu moom sëñ Fallu ñëpp sëñ Fallu nag dafa fees dell ak i ngëneel ak i xéewal ak i yërmande ak i texe ak i njéggal bisub sëñ Fallu bii bis la boo xam ne lépp lu doomu aadama bëgg ca mu neex yàlla su ko ci fasee sëñ Fallu dina ko def bis la boo xam benn rek la ndax sëñ Fallu moom kenn la rek sëñ Fallu moom kenn la waaye mbiram dafa yaatu lool dafa tasaaroo sëñ Fallu moom yàlla na yàlla defal ak defaru ci bisu sëñ Fallu bi rek defal na paju aajo noonu moo wax ni man Fallu maay lépp rek waaye sëñ Fallooy lépp rek waaw sëñ Fallooy fépp sëñ Falloo daj lépp nag sëñ Fallooy fépp nag borom naam mu am sëñ Fallu moom naam mu am rek waaw sëñ Fallu moom li ko yàlla defal yàlla da koo defal waaye nag noonu ñaan ci darajeem ak barkeem ak bis bii sunu borom defal na tawfeex ci daraje sëñ Fallu donc ñaan ci daraje sëñ Touba aajo bu xam ne doomu aadama am na ko doomu aadama bu ñëw ak bu ñëwul bi ne Sénégal ak bitim réew noo ngi ñaan ci sëñ Fallu faj aajo yëpp nag kenn ku ne fa nga nekk sëñ Fallu mën na la faa fekk ak boppam ci baatin ak ci saayir fajala sa aajo yëpp ba mu wóor ne lii moom sëñ Fallu ko def noo ngi ñaan nag ci sëñ Fallu borom màggal gi mu defal ak defaru adduna ak defaru àllaaxira defal noonu tawfeex doon ay murit saadix te jëfe ndigal sax ci ndigal te ñaan ci sëñ Abo Mbàkke mi nga xam ne mooy sëñ Fallu saa borom yàggal ko fi may ko wér ak wér la ak ahlu Mbàkke gépp nag ñaanal ko sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sëñ Touba ñaan mu yàgg fi loolu te wér te sunu borom fajal nu aajo yi te musal nu te sàmm nu te dimbali nu te taxawu nu ba kenn koy li nga bëgg sunu borom defal la ko fii ci àdduna ak ëllëg yow ma la xaamat lakk bar bu nu demee ba tëdd sunu bàmmeele yàlla na nu sëñ Fallu gàttandu yàlla na nu sëñ Fallu dimbali yàlla na nu sëñ Fallu taxawu lépp lu nu bëgg lu ne yàlla na ko sëñ Touba defal dara ji Serigne Saliou barkeb Serigne Saliou barkeb Cheikh Mourtala barkeb njaboot sëñ Chouaïbou Mbacké gépp dara ji Daaru Musti ak Daaru Manaan ak Daaru Salaam sëñ Fallooy lépp ñaan sa borom defal leen tawfeex nag. bëggoon nga andil ñu tamit lenn ci diggante sëñ Fallu ak Cheikh Ibrahima Fall. waaw sëñ Fallu ak Cheikh Ibra ñun dañuy tuut tànk waaye ku ne xam ne ne sëñ Fallu moom soror bii sëñ Fallu da ko doon jàkk joxoñ ko ne ku xam nu mu tudd ñooy làmbatu waaye kenn waxu ko waaye ba mu yàggee ba yàgg la ngeen sëñ Fallu ni sa baay Cheikh Ibra Fall a ngi Lamp Fall Baba Mouride daa bay maam say Njaay borom Gébbu Fall borom Njabe Fall kooku mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra nag dafa liggéey ba am ngërëm dafa li mu Cheikh Ibra li mu am maam Cheikh Ibra Fall li mu am ñaanu ko lébu ko abbu ko dafa liggéey ba am ngërëm naka Cheikh Mandoumbe ak sëñ Gaawaan ak maam Cheikh Anta Mbacké ak borom Daaru Musti maanaam kàngam yooyu noonu la ñu defee rek sëñ Touba waaye noonu ñaan ci sëñ Fallu mu defal tawfeex te seen rajo yi ak seen télé yi yéen a xam li yéen ci bëgg sunu borom defal na ko ci murit bu ne da ngaa bëgg a yor murit bu ne da ngaa bëgg a wér murit bu ne da ngaa bëgg a mucc ak kuru murit sax lépp lislaam la rek tijaan ak sëlsële wirdu xaadir rek ñëpp rek ñun ñëpp noo bokk ndey noo bokk baay kon yàlla nu yàlla fajal aajo yi ci daraja yi sëñ Fallu Mbacké mii nag waaw